ni yàlla binde ñeme woo traité bàyyi ma noonu rawatina ak doomu aadama rawatina bi nga xamee ne nag dossier bi wax nañ ne sax ñooñu fi ni occupé am nañ droit occupé ko ndax suufu état la bu mu war a jox bépp sénégalais rek ku yelloo rek te ñoom ñoo fa dëkk ñoo gën a yell ñu demandé ne dañ faa bëgg a dëkk seeni kilifa yi leen yilif ci armée bi ñoom ñoo fexe ba nax leen bëgg faa dëkk pour génne leen ñoom loolu nag état dong nga ci mën dara sinon bu ñu seetaanee li ñu doon wax ci coowu suuf yi fi xewoon bii passé mooy dafa mel ni léegi néew doole bàkkaar la wala néew doole tooñaange la léegi boo néewee doole képp ku am doole rek fu mu la fekk mën na la toxal kon barab yooyu ñooñu occupé woon te ñi ko war a occupé di ay sénégalais comme ñoom te ëpp ñu leen ci benn àq lu dul ñoo leen ëpp garaat ëpp ñu leen ci benn àq lu dul ñoo leen ëpp alal dama ni loolu jaaduwul loolu président waru ko seetaan ñooñu war nañ leen delloowaat ci seeni kër te lu ñaaw la nag te àddina daa gudd tànk moytul di toroxal ay doomu aadama gis nga bare na ñoo xam ne dañu nekkoon ci mission bu mel noonu bokkoon ci ñu dàq toroxal doomu aadama wallahi buñ la waxee seen mujj da ngay yéemu ci yàlla xam ne jaamu yàlla boo gis ormaalal ba keroog ngay taxali ko moom waaye nañu moytu di génne néew ji doole te léegi dafa yomb Sénégal nangu sa tool du dara nangu sa suuf du dara ci néew ji doole nangu sa alal du dara ci néew ji doole te loolu yàlla du ko seetaan yàlla du seetaan ñuy noot ku néew kattan te amul ku ko dimbali ku dul yàlla te yàlla buy feyu feyoo mën na bañ a yem ci ki def rek mën na laawaale mbooleem ñiy seetaan ñépp kon famille yooyu nekk ci Wakaam nañu leen delloo ci seeni kër loolu la yërmande laaj ñen ca tëj ca kaso ya nañu leen génne nit am na droit laaj lu mu moom ne fii nu dëkk jaadu na ñun ñu dëkk fi kenn gënul yey ki dëkk ci suuf soxla suuf am keneen ku soxla suuf boobu ak lu mu bare milliard ki dëkk ci suuf si mooy priorité parce que ñoom ñëpp bëgg waaye moom moo dëkk ba pare bala ñoo génne ki dëkk di dëkkal ku dëkkul nañ dëkkal kooku te sax man li ma gis ndekente suuf sa ñen bëgg a jox am na lu des ci seen wet loo xam ne ñoom sax xaj nañu foofu waaw te ñoo ñëw bokk ak ñooñu dëkk waaye xëy na seeni garaat moo tolloowul xamuloo ne am na ñu am problème boobu ba léegi am na ñoo xam ne seen garaat moo leen mayul ñoom ñuy dëkk ak ñenn ñu néew doole yi ñoom dañ bëgg di dëkk ak yenn nit yoo xam ne dañ leen di jàppee ay nit yu kawe ci li nit ñi gis moo tax du ñu dëkk fu suufee du ñu dëkk ci banlieue du ñu dëkkal ku néew doole da leen di jaral jaay foofu dem dëkki feneen def affaire u dërëm ak dërëm juróom ak juróom loolu bis boo faatoo ba dugg bàmmeel ngay xam ne dara du ci dëgg bis boo faatoo ba dugg bàmmeel ngay xam ne dara du ci dëgg ci ngay jaaxle nekke R plus yeeg titre foncier yeeg bàyyi yi ñuy séparé lii titre foncier lii bàyyi la ay tappale la rek lépp suuf la benn gënu ci sa morom nit ñee ko def pour am ñu teg ci kaw ñii ne ci kaw suuf ñii waaye daal yonent yàlla Muhammad nee na laa tadxulul jannata xatta taraxamu ajjana moom du ngeen ci dugg lu dul da ngeen a yërëmante yërmande yeggul ci noot nit di nangu suufam qaalu ya rasulallah kulluna rahimun saxaaba yi ne ko ya rasulallah ñun ñëpp am nañu yërmande parce que ku nekk boo sañoon sa doom jàmm rek lay am qaal innahu laysa bi rahmati ahadikum walakin rahmatul aam yonent yàlla Muhammad ne déet waxuma yërëm gi ngeen yërëm kenn ku ni ci yéen ni mu yërëmee boppam ak ni mu yërëmee njabootam waaye yërmande gu daj jaamu yàlla yépp xam nga ne soxna yële ñu téye di dóor di génn ci biti xale yooyu ñuy dóor di génn ci biti ña leen di génne bu doon seen dooma fa nekk duñ ko def ña leen di génne bu doon seen jabara fa nekk duñ ko def parce que ay doomu jàmbur a fa nekk yërmandeem ci doomam la yem ak ci jabaram nga denc say njaboot protéger leen dem di toroxal njabootu jàmbur ci biti ordre dong nga tax nag ordre kese parce que jox nañ leen digal toroxalal ñii nga toroxal leen nañu moytu loolu léegi lu bare la mais toroxal nit jafewul teral nit moo jafe nañu góorgóorlu ci ndomba tànk yii leen yàlla jox ak kàttan gi ñu fexe teral ci doomu aadama ba bu ëllëgee yàlla gërëm leen moo ëpp solo ñu toroxal ci nit ba bu ëllëgee ñu toroxal leen
yonti yàlla daawud dafa toog rek ñaari malaayika soppeeku nit ñëw na bëxër ñett dugg ci biiram te bi muy dugg xalwa bi dafa wax bu ko fa kenn fekk moo daan atte mooy waaraat mooy jàngale mooy def lépp mu jékki saay soxla boroomam di defi benn xalwa na bu ko fa kenn fekk waaye mu jékki saay rek am ñaar ñu forcé bunt bi dugg moom dafa tiit sax ne leen yéen xanaa déggu leen sama santaane ak lan ngeen fiy wut si man dama soxla sama borom may leen mu tuuti temps ñu ne ko lii urgence la mënul xaar ne ko kii sama frère la mais maa ngi moom dañu am problème mooy moom dafa am 99 gool maanaam nag bu ndaw wala nga ne gëléem bu ndaw am na ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 99 man benn rek laa am mi ngi sàmm yëfam maa ngi sàmm sama yëf jéem naa wut téeméer ba tàyyi mu tëkku ticc léegi mu ne moom naa ko jox sama benn bi ma bañ na duma ko jox mu jëfandikook man ba noot ma parce que moo ma ëpp doole ba pare moo ma dàq wax fu ñu ànd maag moom rek bu ma layee mu lay mu yey ma bëgg nga àttenu nag mu ne ko tooñ na la de laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ila ni'ajihi waaw mu ne ko tooñ na la nag le fait que mu yore 99 benn te ko ticc yow nga yor benn 99 te ticc mu ne daa jël sa benn bi mottalee téeméeram loolu jaaduwul te loolu daanaka léegi mooy xew foo déggee problème rek boroom alal ju bare la ak ku néew doole am nga foo dëkk ba pare yaa ngi wutaat leneen loo ci dolli kee di wut fu mu dëkk moom loolu mooy histoire bi alquran teg ci ne wa inna kathiran min alxulatai la yabgi baaduhum ala baadin ne ko nag lii daa mel ni aada la ci doomu aadama yi lu gën a bare ci nit ñi lu gën a bare ci ñi nga xam ne dañoo yore ay société di liggéey ak nit ñu bare ci ñoom dañuy noot ñi niy liggéeyloo te loolu boo demee ci société yii ak entreprise yii wallahi li ñu gàddu ci ay aqu emploi bu ñu leen ko génneele yowmal xiyaam dana metti de Sénégal léegi dem na ba booy liggéey ci société mbaa ci entreprise yow dootoo xalaatati yow sa droit xam nga looy xalaat li ma ciy gagné pour lekk sa benn droit sañoo ko revendiquer boo koy revendiquer ñu dàq la léegi da ngay yemale nag toog di loru pour am loo dundee yàq sa njaboot sinon booy kaas rek ñu génn li ci biti te traitement yu bon la ñuy def employé ci li ëpp ci société yi nag laa wax ak entreprise yëpp moo xam bu privé la moo xam bu état la parce que yëg nañ ne ndaw ñi dañoo soxla liggéey te amuñu liggéey te loo bañ sa moroom nangu ko ñu profité ci loolu daanaka embauchement sax amatul ay contrat yu ñàkk fayda lañ lay signal da ngay gis koo xam ne sax amul contrat duñ la signal benn contrat bàyyi la ngay liggéey ñu lay fay ngay dem journalier ba kañ journalier 15 ans Sénégal rek la am kenn mësul gis lu mel noonu yooyu àq nag la ko wax ne wa inna kathiran min alxulatai la yabxi baaduhum ala baadi lu bare ci borom barke yi borom barke lañ leen di tuddee damay juum rek waaye barke du alal lu bare ci borom alal yi associé ak ñu néew kattan yi toujours dañu leen di noot di bew seen kaw daan ne illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum wa danna daawuda annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra raakian wa anab mu ne ko lu dul ñi gëm yàlla nag ku ragal yàlla du def loolu ba pare di rafetal seeni jëf mu ne ko ñooñu di ñu def loolu di jëfe seeni farata ak seeni naafila mooy wa amilu salihat yonti yàlla daawuda dafa tiit ba dafa sukk su jootal yàlla ndax injustice bu mel nii di ci jéggulu sax moom le fait que mu yilif dëkk bi lii di xew ci kanamam mu tiit ba di ci jéggulu yàlla ba ñu bare dañ jël histoire bi moomale ko yonti yàlla daawuda yaakaar ne moom moo defoon injustice boobu non du moom waaye moom en tant que kilifa ay njaboot di noot seeni njaboot ci keppaaram mu yëg ne nii la yàlla traité ba pare indi aaya alquran dafa tiit ba moo toog di jéggalul yàlla loolu na ci kilifa yi jànge tàmbalee ci président de la république mu yëg ne képp ku ñuy noot ci dëkk bi moom moo war a nekk bàyyi kooku moom pour xettali néew ji doole yooyu ñuy noot kon yàlla na yàlla wallu ñooñu ak ñeneen ñu mel ni ñoom te fexe nit ñi ñu fonk yoon ak njub malheureusement yii nuy seetaan nag mooy tax lu bari ci jafe-jafe yi di am xol yi di gën di wow
ñàkk yërmande gi di gën di am injustice bi di gën a law yàlla di ñu gën a bàyyeeg sunu bopp yàlla ñu ci yàlla musal